ay def katu ñaaw def ñoo amal ab ciong ci ben kër gu nekk fi ci montagne nord ci ginnaw nouveau lycée bu Louga demb ci guddik aljuma manam jeudi jëm vendredi samba boy nak jot nañ fa sox ay ballu fetal yu bari tital wa koñ ba amal fa ab tiatch laata ñuy reer may ci all bi ki nak di leyti sambu mom mi borom kër gi di ñu wax mbir mi nan la démé wa ñu ngi ak monsieur leyti nga xamanteni ci demb mom fi ci kërëm la malpeteur yi ñew mu nekk ginnaw Louga lycée fi nga xamanteni ci mom moy montagne no grand ñu lay ñu bu fekké mën nga ñu expliquer fé yi nan la démé wa comme ni ngeen ko gisé je crois que gisé ngeen ci ak ñu nak ñoo gisëndo lepp je crois que les malfaiteurs sont venus ici à la maison à vers 2h du matin. On défonçait les portes, cassait les vitres, brutalisait ma famille. Ensuite, ils ont emporté le véhicule de service. C'est ça ce qui s'est passé ici. Bon, nous avons ñaawlu nak diko nakarlu bu baax parce que dafa nani ba paré li ci gëna yéme population bi nga xamanteni ñoo ñëwoon pour nous secourir ñu leen di tirer ay bal réel c'est des voyous lourdement armés yo xamanteni ñoo fi ñewon dem fek jamburu yalla teud kërëm ñu ñew toj ay toj kërëm brutaliser njabotam ba paré jël auto bi nga xamanteni auto service la won yobuko je crois que lool mo fi am fi ñukoy ñaawlu nak bu baaxa baaxa baax dem bu mo nekkon guddi tay la vendre dem mo nekkon jeudi 4 ans waaw 4 waaw jeudi 4 juin donc non la mais donc ñaata personne la no ils étaient 13 personnes 13 personnes ñom ñep ku nekk armé wu en cagoulé armé jusqu'aux dents lourdement armé d'ailleurs parce que bi les biñu len gisé ñu armé wu je crois que man ak sama soxna lañ fekk fi ñu yoxu len au voleur ils nous ont tiré là dessus mani sama jabar bul genn togal man ma genn woté ji bima tebe mur bi dem wuti walu bima ñëwé à mon retour avec la population ils nous ont tiré là dessus donc c'est des bandits c'est des voyous c'est des criminels ces gens là di tiré ci kaw nit ñi da sa fait ken mënu won ñew ci ken mënu won ñew ci kër gi donc même les forces de l'ordre tir yoy lañu gis motax mo lool lañ dégg motax ñu ñew parce que instant bobu ñom tam da na nekkon ci couvre-feu bi di def patrouille mais bi lorsque biñ déggé coup de feu yi ñom ci lañ ñew man kon police yi ñom kon ci guddigi lañ fi ñew vers ay heure lañ ñew ñom vers 2h30 kon digënté ak bi mal fêteur yi ñëwé ak bi police ñi ay 30 minutes lay nekk ay 10 minutes 20 minutes biñ démé bi mal fêteur yi démé digënté bobu ay 10 minutes 20 minutes lan ex ci tek waaw mais gañu fi kenn dooruñu fi kenn gañu parce que jotté wuñ ci nit ñi parce que man avant ñu dugg sama kër fekk na man ma génn kër gi sama njaboot ñom ñëpp ku ci nekk am nga fo laqatu ji ba gis ñu fi kenn biñ duggé ci salle bi jël nañ fa sama xaaliss bu ma téggon fofu ak tiabi auto bi fa lañ ko fekk ci table télé bi ñu jël ko génn ñew ta ci auto bi génn ak mom même bi ni dem ci auto bi xam nga 13 personnes xaju ci auto liñ def moy même mal bi dafa amon ñu ci nekkon ñu dugg ci mal am nañu nekkon ci bir mal bi donc non la mais donc ñaata personnes la no ils étaient 13 personnes 13 personnes ñom ñep ku nekk armé wu en cagoulé armé jusqu'aux dents lourdement armé d'ailleurs parce que bi les biñu len gisé ñu armé wu je crois que man ak sama soxna lañ fekk fi ñu yoxu len au voleur ils nous ont tiré là dessus mani sama jabar bul genn togal man ma genn woté ji bima tebe mur bi dem wuti walu bima ñëwé à mon retour avec la population ils nous ont tiré là dessus donc c'est des bandits c'est des voyous c'est des criminels ces gens là di tiré ci kaw nit ñi da sa fait ken mënu won ñëw ci ken mënu won ñëw ci kër gi donc même les forces de l'ordre tir yoy lañu gis motax mo lool lañ dégg
motax ñu ñëw parce que instant bobu ñom tam da na nekkon ci coup de feu bi di def patrouille mais bi lorsque biñ déggé coup de feu yi ñom ci lañ ñëw man kon police yi ñom kon ci guddigi lañ fi ñëw vers ay heure lañ ñëw ñom vers 2h30 kon digënté ak bi mal fêteur yi ñëwé ak bi police ñi ay 30 minutes lay nekk ay 10 minutes 20 minutes biñ démé bi mal fêteur yi démé digënté bobu ay 10 minutes 20 minutes lañ exi lañ ci tek waaw mais gañu fi kenn dooruñu non dooruñu fi kenn gañu parce que jotté wuñ ci nit ñi parce que man avant ñu dugg sama kër fekk na man ma génn kër gi sama njaboot ñom ñep ku ci nekk am nga fo laqatu ji ba gis ñu fi kenn biñ duggé ci salle bi jël nañ fa sama xaaliss bu ma téggon fofu ak ciabi auto bi fa lañ ko fekk ci table télé bi ñu jël ko génn ñew ta ci auto bi génn ak mom même bi ni dem ci auto bi xam nga 13 personnes xaju ci auto liñ def moy même mal bi dafa amone ñu ci nekkon am nañu nekkon ci bir mal bi mu melne kon ñi ta doxu ñu ñew fi dafa melne ñi wala bo nga xamanteni ci koñ bi la dekk deggo biri wu auto wala dara man degguma biri auto degguma dara mën na am aussi mu wacce len ci tali bi ñu dox ñew pour remplir sen acte da nga jek jek rek degg la dama dekk mu yaay degg ñu ci sama kër donc ma yew ma xamni ay nit ñi ngi sama kër ma ta lampe bi ñu toj ko gis nga vous voyez la lampe comme ça biñ ko tojé luñ ko tojé ni dañ fay door dara xala xamna xeer lañ ci door wala jaasi kon ñom yoru won ay fétal kessé non ay fétal lañ yoron parce que gisoo vous voyez là bas lé balu fétal la balu fétal lañ ci door parce que bobu en ce moment là man ak sama soxna bobu ñi ngi créer au voleur ils étaient armés voilà en ce moment nak ci la ni sama soxna bul waxati parce que fi ñu taxaw sax mëna ñu fe fek fusiyenu mais ñom dañu daaji buntu bi ñuy dugg ci veranda waaw dañu daaji buntu bi mais avec toutes les difficultés parce que buntu bi fi nek aussi du buntu bo xamanteni nang koy songé non buntu bi nang ko démonter yobu ko dama ko démonter yobu pour ñu réparer ko parce que depuis ce matin ba légui te bientôt mu xam mo timis mo tax mani soudeur bi pour mu ñëw réparer ko pour ñu mën tel donc buntu bi lañ défoncé fekk lañ ci buntu bi lañ défoncé ñu fekk lañ ci biir fekk na sama wa kër ñi ñom ñëpp ku ci nekk xalé yi dañu sangu bi leen déggé ñu ñëw papa mort dafa nekkon ci souffrandalu yaayam bon yaayam aussi dem dugg ci salle de bain bi toj lampe bi tok fa pour ñu bañ ko gis waaw loolu la def quoi ñom ñu don yoro ay tor ñom ay torche lañu yoron même bi ni dugg ci salle bi taluñu lampe yi dañoo nit ni gis sama portefeuille ñu jaxase ko gis ci xaaliss bi ci nekkon ñu jël ko gis ciabi ji daani ciabi jaangi ni ta seen yaay bobu mi ngi dégg ni ñi ngi wax naan ciabi jaangi ñi ngi naan ciabi jaangi ni kon sa waaw cela veut dire que kon ñom auto bi lañ doon xoss mais xam nga ñom ay goor lañ won kess ay jigen lañ wala wa ya sama soxna neena ak xalé yi dégg nañ même xalé yi amna ku dugg ci sen nek ku tud ñaari jigen ñi ngi won ci gang bi parce que sama soxna dégg na baatu jigen ci bir mu ni lay ci dawna nekatu fi xal mu wax sama tour mu ni lay ci dawna nekatu fi xalé yi aussi bi mu nekké ci sen nek di feuyeté fofu aussi dégg nañ ay baatu jigen kon donc ça veut dire que ni ya deux femmes ci gang bobu légui ñom jëmi ñom biñu ñëwé ñom jëmul leen top yeen xam leen ba pat lan am si man ak ñom ñoo and ci guddigi ya jëmi man ak ñom ñoo and pour vraiment ñomet dama leen di remercier au passage parce que tel nañ ñëw parce que biñu ñëw fekk nañ ñom ñu départ biñu exi juste lan leen top mais xam nga auto bo xamé da fay lumière mëno xam fi ñu waaw loolu quoi loolu mom vraiment moy lolou mais ba legui ñom ñi ngi continuer def seen liguey parce que ce matin rek lañ fi ñëwaat bon ñi ngi ci seen liguey ñi ngi def vraiment lu war waaw pour feñal bandi yi nga xamanteni bis buñ leen téewul dañ fi def leneen ok kon ñu ngi lay gëram grand légui ñi ngi lay sant bu baax di ñaan yalla def mu yëm et puis amin yalla jogu sa ay te yalla ñëw amin jërëjëf merci bien.